ومن الجن فريق دخل الإسلام وآمن بنبوة محمد صلى الله عليه وسلم، ومنهم آخرون بعيدون عن الإسلام. وفي سورة الجن حديث عن جماعة منهم آمنت بالله ورسوله وسمعت القرآن من النبي صلى الله عليه وسلم فاهتدت إلى الحق، وذلك قوله سبحانه وتعالى: قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. يوني أمنا أبكرل تجني وأمنا أمبولو تجني جمنا ينتبي صلى الله عليه وسلم أنام من نوخني جنيه نياري كورل لن امنا ньо خامني اي جوديت لن لي براتيكي سين الاسلام دي جولي نامو واري دي وور نامو واري دي جوخي ازكا نامو واري دي ديف لو باخ دي مويتنديكو ايتام دي توغ ولا ني غادو اق امنا تي يينيني كورل يينيني مبولو يو خامنتيني نيوم امونيو دينه اي ييفر لنو من nañu jëfëndiko sangara mën nañuy ndialo mën nañuy ray nit mën nañuy gañ nit ñi li ci upp jinne yi jommal nit ñi wala ñuy jëfëndiko ci nit ñi di leen doflo wala ñu leen di tek yenn febar yi modi jinne yi nga xamanteni gëmuñu yalla moy di jinne yéfer yi ay jinne yi nga xamanteni jinne julit lañ ko jinne yoyu lepp lu salté lu l'islam bëggul dañ koy daw mune nak li deugal wax bi modi so demé ci suratul jinn yalla nge wax ci alquran di wax ni qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushd fa amanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada. Alquran mu ngi wax ni amna am mbolo ci jinn yi gëm nañu yenen te bi sallallahu alaihi wasallam bañu déggé alquran wacc ci mom ñu genn ci cyankuté gañu nekkon wuti leeru l'islam ak njubam moy liñu yalla wax yenen te bi wax ñuko ci kaddu borom bi mu wax ni deenan ma yalla deena ma wax ma ne ma amna ak kurel ci jinn yi ñom di deglu nañu sa alquran bi bañu ko deglo yému nañu ci li ci nekk ci kaddu deug ak njub bañu wax ne inna ñun jinne yi de sami'na degg nañu qur'anan alquran ajaban bu yeme waaw ndax wax bi du waxu nit te li ci nekk ci ay warate ak njub rafet na rafetay bo xamne ku ko deg dang ci yemu inna sami'na qur'anan ajaba alquran jo xamne yahdi da fay orienter nit ki diko jubale ila rushd ci mbax ak yiw fa amanna ñun degum nañu sax bi ci alquran joju gem itam yonent bi mu wacc lindi yegal ne bu ñeuk ba daan nañu bokalé daan def lu bon waye tay baye nañu bokalé tay d'accord nañu ne yalla rek moy yalla amul kenn ku melni mom wala nushrika bi rabbina ahada dootuñu bokalé suñu borom kenn yalla rek la jël dootuñu jël kenn diko doxalé suñu digënté suñu borom lolu ay jinné ko wax yalla jël wax je netti ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran so demé ci suratul jinn dang fa gis waqad sakhara allahul jinn li sulaymana alayhi salam ta'malu bayna yadayhi bi izni rabbi wa fi dhalika yaqulu subhanahu fi surati as-saba wa min al-jinni man ya'malu bayna yadayhi bi izni rabbi wa man yuzigh minhum an amrina nudhighuhu min adhabi as-sa'ir يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور راسيات اعملوا آل داود شكرا اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور
نينا يالا تاغاتنا جيني بور سليمان يالا كوكو باخي مو نيك اك جابلي سي موم ني ليغي سي تيوايام اك نديغلم ني ليغي ليغي بو خامتيني ساني نكو باغ ناخ يالا سي بوبام moko baxé lolou mu not jinné yi di len liggéy lo mo xam ñu nanguko wala ñu bañ ko nangu mune bo démé ci suratu saba yalla mu fay wax ni amna ci jinné yi ño xamanteni ñu ngi liggéeyal Suleyman ci sama ndigal man yalla té képp ko xamanteni bañ nga liggéey bobu ñu Suleyman dana la mossal ci walu mbugal mbugal mu metti mo xamanteni dana tax lum la sante dang ko def ne ni jinne yoy nak dan nen ko ligeyal ay maharib mudi maharib nak modi ay jakka waw jinne ño dan tabax jakka yi waw ngay gis jakka jo xamanteni ne mu reyek na mu tarok na tabax ba yeme nga xamne li du ligeyu nit waw ba ci masjidu quds modi jakka joju nek jerusalem jinne ye ko tabax ci ndigalu suleyman alayhi salam kon ñom ñoo don tabaxal suleyman jakka yi ñoko don tabaxal itam statue waw modi watamathila modi ay statue yo xamanteni xeyna legui la statue aram waye bu ñeek ba mom statue ne kon na lo xamanteni lu dagan la won وقيل إنها كانت صورا للأنبياء والعلماء وكانت تصور في المساجد ليراها الناس فيزدادوا عبادة وشهادا نينك استاتوين دان تبخ ناخ دان تبخ رك استاتي بلن ناخ نين ديدت جيني دان تبخ أي استاتي مينك استاتيين دان تبخ أي jimmi yonent lay nek wala ay borom xam xam yo xamanteni fatu nañu nit ñi bañ leena fatte ñom jinne ñoy tabax seeni statue su ko defé nak nit ñi di xol statue yoyu statue di leen gëna encourager ci walu jaamu yalla ndax buñu xolé statue ya seen xel day dem ci nit ki de nitu yalla la woon bu doon dund ci kaw suuf jaamu katu yalla la woon ko bax la woon waaw bu ko defé nak statue bi mo lay fatali jëf je nit ki daan jëf su ko defé lolu tax ngay gor gorlu pour roy ci ay jikom pour jema am garat yamu am waye bo demé ci Qurtubi mom ngay netti di wax né anna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qal an ahli dhalika zaman in ulaika كان إذا مات فيهم الرجل الصالح بنوا على قبره مسجدا وصوروا فيه تلك الصور أي ليتذكروا عبادتهم فيجتهدوا في العبادة وهذا يدل على أن التصوير كان مباحا في ذلك الزمان ويقصد بالتصوير التصوير المجسم يعني قلت بي مغينات لنا يرنتبي صلى الله عليه وسلم ووخني نتندون دونك يرنت يالله سليمان نيوم بو نيتو يالله مسانا غانيو تي نيوم بوغ كو دافالي باميل با بار دا ني تابخ جيم واجي تي كو باميل بي بو كو دافي نيت ني دي مانا خول واجي دي فاتليكو اي جيفام بور مان كو تي روي لولو مو تاخون ني كو دان ديف ني ني ناك لولو داي واني ني كون تابخ استاتي ci jamono boba lu daganon la waye nak budé légui nak daganatul lutax nax dañuy bay nit ñi jappé ko ay xërem diko jaamu waaw su ko défé nak bu ñëk ba daganon na waye ci shari'atul muhammadiyya mom daganul dafa haram ñu nekkon jinné ñom ñoo dan tabaxal Suleyman statue dan nañ ko itam defaral dan nañ liggéey ay booli yu reuy yo xamanteni dan nañ ci def ñam yi ndax Suleyman dafa bari won njabot waaw jinne ñu dan lepp lu jëm ci walu ndab lu jëm ci walu ndab jinne ñoko dan liggéey kon ñu dan tegg yi nga xamanteni ñu dan defar super ak yi booli yu rafet ak yi pan ak lu ne ñoko dan defar waaw lepp lu jëm rek ci walu lek jinne ye ko fété won matériel bobu diko liggéey
motax muné al jifan boko dé firi modi al qisaa' allati yudha'u fiha at'am waaw muné itam ñu daan liggéey itam ci ñu reuy yi nga xamanteni ci leen daan toggé waaw comme niñ ko waxé rek Sulayman ku bari won jabot la motax lepp ma daan reuy waaw motax ciin yi ñu daan toggé le ciin yi di reuy reuy yépp waaw kaw dir yu mak yi jinné ñoko daan liggéey motax faqad zakara al mufassiruna annaha kanat quduran dakhma min an nuhas وأنها لضخامتها كانت ثابتة في مكانها لا تنتقل ولا تحمل مني كين يويو كين يوري لا يخمنتني جنيا كو جني نيوكو دان ليغي واي نك ريايو كين يدان نتاخ كين دوكو منا غادو ناخ نانكو دان ليغي تي كين نيكيل لنكو دان ليغي مو نيك كين يوري لو بغا توغ رك منغا كو تي توغ مو نيك اي مبانا يوري واي نك جني يي gis na ni amna ci mbolo mo xamanteni dan nañu fetterlu di lank li len Sulayman di tek waye ñom Sulayman daf len dan japp yew len bañ ne ngod tak seen tank tak seen loxo waaw tek len na xetu mbugal bu metti ba lolu dan na tax lu len Sulayman sant rek dañuy gawantu def ko wanti wa hadhihi alquwa allati sakharaha Allah li Sulayman alayhi salam تقتضي أعظم الشكر لله سبحانه ولذا جاء ختام الآية ملزما آل داود بشكر هذه النعم فقال عز وجل اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور يوني دول جوري جيغا خامتني يالا جخنكو سليمان متغتي جيني ديلن ليغيلو موني خيوال لاكو خامتني كوكو يالا جخ وارغاكو سانت mune lolo tax yalla nak wax fami yonent yalla daoud te modi sulayman ki ay mokam ak dom ki setam ne len nak sante liggey len te ngeen sante yalla mi nga xamanteni mo len defal xewal yu reey yi i'malu liggey len ala daoud yeen njabotu yonent yalla daoud liggey len shukran ngir sante sen borom aynak yalla neena wa qalilun min ibadiy ash-shakur neewna ci sama jami ku dekke santuma neewna waaw da nga gis ko xamanteni yalla defarna affaiream defar leppam waye koku gëna mëna moy yalla koku gëna mëna xalab yalla koku mëna gëna dumo yu yalla nga gis ko xamanteni xeyna sax yalla defal nako waye lam ko defal nit ñi gisunu ko waye téwul mom bis bu nek mu ngi sant boromam waaw su ko defé dal nit ki lim wara dappatiko modi di sant boromam waaw dañu wax nak ash-shakir wa ash-shakur waaw ash-shakir wa ash-shakur bokkuñu shakir moy ki nga xamanteni su amé sant yalla bu ñaké japp jamburam koku moy shakir shakur nak moy ki nga xamanteni su ko yalla defalé mu sant ko suko defalul mu sant ko mom dal dafa gis ne sant yalla waru gar la ci mom waaw ajiwul ci yalla defar affaire am wala ñak ko defar motax yalla wax ni i'malu ala daud shukran wa qalilun min ibadiy ash-shukur boki ngeen gis ne yenent yalla Sulayman alayhi salam amna fitna bu ko dal ci bir kërëm fitna bobu nak amna ñu ci tuumal jinne yi te mo melni itam ay wax amna ci fi yalla waxe ne wala qad fatanna sulaymana wa alqayna ala kursiyhi jasadan thumma anab lolou amna luñu ci wax waw wax yi bari nañu ci waye danen ci tan yi nga xamanteni dal wax nañ ko ci la ci gëna deppo ak sunna ak yi nga xamanteni ay israiliyat la mu melni waxna lu ne Sulayman alayhi salam degg na ben bour bu nga xamanteni dafa nek ci ben île ci ben île bo xamanteni naqarina dem lol ndax yalla may ko fa itam nguur gu nga xamanteni nguur gu yaatu la
te Souleymane yalla daf ko mayone itam fu bour nek daf dana la contacter waxtan ak yow pour duggal la ci l'islam bon nango baxna so nangul mu xex ak yow ba duggal la ci l'islam waye biñ ko waxe nak bour bobu wax ko famu nek e famu nek jafé won na dem ndax su fekkante ni amulo ay bato wala nga am ay gal do fa meuna jall e wante nak Souleymane alayhi salam yalla daf ko tagatalon ngelaw ba meuna toxu dem fekk bour bobu ci ilam ba jaar ci ngelaw li ak soldaram e xex ak bour bi ba itam duggal ko ci l'islam yalla dogal Souleymane biñ ko ko waxe mu préparer armée e defaru ba jek e ci niko yalla tagatalé ngelaw ngelaw li jël ko jël bu jek ak soldaram yobul len bi ci île bobu mu waxtan ak bour bi pour bour bi dugg ci l'islam bour bi lank ne ko du dugg ci l'islam habibi convaincre ci l'islam mu bañ mu joxe xak bour bi ba mu xexe ak mom yalla dogal Souleymane gagne ko yalla dogal itam bour bi daldi gañu ci bir xex bi Souleymane nak ñam fa jappon ci ay jam bokku na ci ben doomu bour bi bu jigen bu rafet bokku na ci jam yi mu japp e yalla dogal nak Souleymane e bëgg ndaw si ndax taru ndaw si dafa jigi won dayo lol Souleymane daldi bëgg ndaw si faf ko tak mu nekk soxnam bam ko takke nak fan yu ñëk yi mu def ak soxna si yépp amul ci soxna ci lu ko neex ndax soxna ci dal da fay fanane joy di yendo joy di joy rek Souleymane dem ba jaxle ci joy yi da di koy laaj niko waw man di depuis ma tak le ba legui dama gis ne rek bis bu nek sorong di touru ngay joy lan mo la nakari muniko sama bayi dama ko soppone bugu ko lol nga ray ko ñak gis bima ko ñak gis lolo tax may joy Souleymane niko waw sa bayi amul na nguur waye amul won nguur gu melni sa nguur sa bayi deug la mo la jur waye nekul won yonent te man yonent la kon yow am nga chance nek jabaru yenent di dundu itam ci nguur gu dakk ga sa way jur yoron xana lolou mën ta defal sa xol ndaw si ne ko dedet ndaw si ne ko
لو أنك أمرت الشياطين فصوروا لي صورته في دار التي أنا فيها أراها بكرة وعشية لرجوت أن يذهب ذلك حزني. لو سنكو من دال دما ياكارني سو ديغالون سا جيني ني تبخل ما استتم ني تبخ كو سي سما بير كير بو كو ديفه ماي جاكار لوك موم غوديك بيتيك سو بوبا نك راغال ناني لولو من نا ديفال نخر وي سي مان اك تيس وي سي مان سليمان دالدي ديغال جيني نالن كون تبخال لن كو استاتي بايام ني تبخ استاتي بي مو نيك استاتي بو رافيت وانتي ندوسي دا فا ملني دا فا ام بخي يوم سي لالون ناخ بو فا سليمان ايي دو ديف دارا واي بو سليمان ايي سي يينن سخنام يي ندوسي دا فاي فناني سجوتال استاتي بوبو دي استاتي بايام استاتي بلي سجوتل واي امنا بن جيني بني واخ عاصف ابن برخيا موم خريط لون تي يوننت يالا سليمان عاصف ابن برخيا مي جيني جو يالا مايون لا نخ demon na ba am ismullah al a'zam mom nak ko amone laisser passer le ci bir keur suleyman fuko neex dug dan na dug sax ci neegu suleyman te do lacc ndigal ndax cieur bu reuy bu mu am ci wetam dan na dem itam ci ay soxnam ci keur yi di len nemeku te boba di ca tagu suleyman te suleyman itam jox ko ci ndigal ndax confiance bu mu am ci mom mom asif ibn barkhiya mi ne kon jinne ju yalla may ñu ne ndaw si jaamu gogu mu don jaamu estati bobu ñuko tabaxal ci keur gi suleyman musuko yek wante asif ibn barkhiya mi bis dem na ci keur ndaw sa duggu fa nonu rek yalla dogal mu fekk ndaw si di sujotal estati bobu asif ibn barkhiya am lu ko metti lol ndax yargulen suleyman yar ci tawhid yargulen suleyman yar ci wetal sen borom bagn ko dendalek dara neke ndaw si de mom ngi sacc di jamu xerem ci keur gi te borom keurem yeguko asifu barkhiya mo dem wax ko suleyman ne ko gis na ci sa bir keur lo xamne yalla bëgguko muné ko lan la muné ko sa ndaw sa kat estati bang ko tabaxalon mom yalla la ko def kérok suleyman dafa mer kérok suleyman dafa mer mer bu metti bi mu ñëwé dafa toj estati bi daldi yedd ndaw si ne ko li nga def waro ko wona def def nga lu reuy ndax li yalla gëna bañ modi bokalé lutax ngay jaamu xërem bi suma xamone ne tabax xërem bi tabax estati bi ak jaamu nga ci nam kon duma ko def wax ne ne suleyman kérok and na mom dong dem ba ci alba mu wétal fa borom djéggulu ko won ko ne ko itam li erreur bu reey la yene ci ni ñu netlé suleyman alayhi salam bu masan di dugg ci douche amna jaaro bu mu tak ci loxom jaaro bobu diko yobale amon na ben taram bu mu wolu bu ñi wax al amina ma da dan summi jaaro bi rek jox ko ko neneen nak pouvoir nguuram dole nguuram gep mu ngi won ci jaaro bobu la ci jaaro bobu la noti jinne yi ci la dan wax ak picci ci la noté lepp wante jaaro bobu dan dugg ci douche daw ko yobale motax ñu ne la yamassu khatimahu illa huwa tahir
ñu néwanté mom Suleyman bis don na duggu ci douche dal di sumi jaaro ba denk ko taram bobu ñuy wax Amina ndeké wax neen né yalla méré nako ci tabax bobu mu tabaxalon ndaw ci statue bi mo taxon nak sheytane am doole ci walam ba profiter occasion ñew jël jëm Suleyman ñew ci taram bobu di Amina neko jox ma jaaru bi man la Suleyman mu yëkëti jaaru ba jox ko mom sheytane mu daldi dem ci trône Suleyman ba daldi fay tok di atté comme nam daan atté jinné yek rab yek yépp deggal ko di top ndigalam yaakar ni Suleyman la ndeké dafa jël melokanam jël jëmmam ba mu melni Suleyman la motax bi Suleyman genné ci douche bi wax len né kanamam changé na lol ba nirotul sax Suleyman ndax erreur bi nga xamanteni amna ci kërëm té moy xërem bañ fa duggal lolou taxone na Suleyman ñew ci Amina ne ko jox ma sama jaaru mu ne ko yaay kan man jaaru ba jox nako Suleyman delo nako ko yow yaay kan Suleyman di dugg ci kër yi di dugg ci kër yi di wax ne moy Suleyman nit ñi diko xel la suuf nan xol len waji mom de dafa dof neena mom moy bur bi yow bo don Suleyman da nga taxaw fi nan man la Suleyman mu mujju jaaxle dem ci tafesu geej ga and faak ben nappkat ñuy and di napp bu ngon joté nappkat bi jox ko ñaari jeen ben bi mu jaay ko bi ci dess mom lay butti da di koy réré fa la nek lu tollok ñeen fukki fan ndax ndaw si jaamuna xërem bobu lu tollok ñeen fukki fan ci biir kër gi te Suleyman yew ko waye bam fa toggé ba am fa ñeen fukki fan wax ne ne jinne ji di Asif ibn Barkhiya bi mu xolé dal doxalin wi xew ci keur Suleyman lu tollok ñeen fukki fan bokut ak na Suleyman don terele bokul itam ak nam don doxale mu dal di dajale nak jinne yek ñepp ne len nak nemekuna ci keur gi lo xamanteni dal xawma yeen nima ko gisse ngeen ko gisse wala deet wante dal gis na ni ki tok fi di atté dal budé Suleyman lay itam bokut ak Suleyman mama xamone bu ñëk wax né né ba sheytane xamé nak né nand nañu affaiream ci la naw nak daw yo balé jaaro ba bamu démé ba tim geej fa la ko sanni waye ci hikma yalla ak mbaxam bañu démé ba nga xamanteni Suleyman warna ñibisi fek ñu nappon jeen yu bari waaja def nam daan def rek ndax buñu masana napp ba pare dana jël ñaari jeen jox ko waaja daadi jël ñaari jeen jox ko Suleyman dem ci marché ba jaay benn jeen bi benen jeen bi ci dess mu butti ko fasiyene ko réré bamu ko butté nak ndeké jeen woowu ba sheytane sanné jaaro ba mom moko wann ci bir geej gi yalla dogal itam ñu japp ko ba waji day joxe jeen itam yalla dogal mu nek ci ru Suleyman mu jox ko ko Suleyman itam ba mu day jaay ñaari jeen ya yalla dogal na mu jaay benen ba e bi jaaro bi nek nak mom la tey fasiyene ko réré motax bu ko butte fekk ci jaaro ba bamu xamé ne jaarom la mu takko ko pouvoiram daldi delu ci wat ci mom mu daldi delu ci wat nak fekk sheytane dem na mu daldi togat ci sheetam di atté namu daan atté waye nak ci la xamé nak xam gu wër ci né yalla ko nattu mu delu wat ci boromam lolo tax ñu wax ni wala qad fatanna Suleyman wa alqayna ala kursiyhi jasadan thumma anab waye ahlu sunna dal daf ko weddi ñom dañ ne dal ëpp na pouvoiru yonenti yalla Suleyman di nekk ci jaaro ene histoire bi net leneen ko ni wante dal lolu dal wax deug yalla doyu len ñom comme argument mbir mi dal warul demé non
amna itam ñeneen ñu ci wax ndax mom dañ ne la rayba anna misla hadha at-tafsir wahm wa dalal لان الملك بيد الله وحده لا ياتي بوضع الخاتم في الاصبع ني نورك يالا اك بوارام دال اوبنا يالا ديكو تك سي جارو كون دال واخ بي دال واخ لا بو خامتيني واخ ننكو وانت دال تاخول نيوم ني تي بازيو سي والو استوار ñu ne itam gis nañ ne yonent bu baxé ni yonent yalla suleyman jinné war ta jël melokanam waw sheytane warul jël mukk melokanu yonent nitu yalla sax walu yi sax sheytane warul jël melokanam gis ngeen yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ci hadith ni ku yima gis ci gënt man nga gis ndax sheytane mënul jël sama melokan koku yenen tibi wax nañu ko wante itam yenen tiyu sel yi sheytane munuta jël ñom itam seen melokan mukk kon melni ni wax bi dal mën nañu wax ni israïliyat la mune wa hunaka riwayat ukhra yadhkuruha mu'tad al-mufassirin kal fakhr ar-razi wal qurtubi wa ghayrihima wa minha anna fitnata sulayman annahu ولد له ابن فقالت الشياطين إن عاش هذا الولد فسوف يتسلط علينا يوني أمنا ينيني نتلي يو خامتيني لي أوب تي فريكتو القران يي واخنانوكو كوملني فخر الرازي القرطبي اك نينين نيدول نيوم نيار واخنا ني فتنه بيغا خامتيني مو دالون سليمان مودي سليمان دا فا امون بن دوم dom ji nak shaytan yi ak jinne yi dadi rakal ni xale bi bu fi magge ñom ci ligeyel suleyman ak ala daoud ci lañuy dé ndax duñu dañ mukk kon dina ci service nit ñi ñu ne kon nak nañu def pexé ba suleyman baña am ku ko don legi nak ci len don fexé ay fexé pour jema boom domu suleyman joju waye suleyman alayhi salam dafa jëlon domam joju acc ko ci ko niri pour laq ko fofu pour jinne yi bañ ko mënal dara lutax khawfan min ash-shayatin an taqtulahu ñu ne wayante nak gis suleyman genn na